koo topp ba fa ak muñam yam ni mu fayoo rekk bu mu la bett te bul ko metti lu it ndax baaxime bi ñuy wax muus boo ko tëjoon sim néeg jàkkaarloog moom di ko buntu xatal bu yàggee mu wëlbatiku jàkkaarloog yow. wa qaala rabbukum ud'uuni bul baax ba naagu ne mucc nga cig mbon bul sàggan cig mbonit ba jàpp ne mbaax weesu na. Iblis tey ji lii mu nekke rëy ak naagu moo ko yóbbe woon. jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne laata ñuy dugg ci islaam lu ne def nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fa ñu mujje mooy islaam. kon bul ñàkk yaakaar mukk sunu boroom.